Votre humanité et votre professionnalisme font toute la différence, même dans les moments les plus difficiles. Cette fête est aussi l'occasion de mettre en lumière le travail formidable que vous accomplissez, souvent dans l'ombre, mais toujours avec le cœur. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, quiconque qui peut aider son frère, qu'il le fasse. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil wahibin ni'ami wa salli ya ilahi wa biziyana abada ala muhammadana muqdara fil hayy mustafa alhamdulillahi rabbil wahibin ni'ami أبدا ينتبه عنا محمدا المختار في القدام شيخ عمر بن جريكويما جود دو بن جريكويما شيخ عمر بن جريكويما شيخ عمر بن جريكويما من جريكويما من جريكويما من جريكويما من جريكويما من جريكويما الله الله إنه ذل ولحم وملهم الله الله إنه ذل شيخ عمر الله الله إنه ذل ولحم وملهم شيخ عمر الفوتي عمر شيخ عمر الفوتي عمر شيخ عمر الفوتي عمر من الخيلا سيدي médicament ayant d'intrants loolu bu doxul benn service du dox ci hôpital parce que ñun ñëpp jumtukaay yi ñuy liggéeyee si loxoom lay jaar mu taxawoon ci ak vraiment taxawaay bu mat sëkk taxaw ci ak xarit bu mat sëkk jox ko jotam jox ko xaalisam sax ba tey man témoignal mu dugal xaalisam ndax benn activité bu la am loolu dama koy seere tey jii. Cafi wala mën naa wax sax de fils à mère ndax jox na ma cër boo xamante ni wax dëgg yàlla xëy na ñu la jege rek wala say rakk wala say jege ñaale rek si ñoom moo ko mën a amee yàlla indi na ma fii nekk ma fekk samay mbokk su ma feebaree docteur Diouf day lu muy def daf may ñëw laaj ordonnance bi jógee jàggere ci naaj bu tàng bi dox ko ba pharmacie Allemagne dem indi garab yi donc am na si loo xamante ni nit bu la ko jiwee bés bu mel nii dafa jaar nga taxaw témoigner ko doomu aadama yi partage te jullit aussi ak famille loolu mën naa ko seede si moom biñ nekkee ba léegi loolu wax mu kàddu warul donc dafa am mandarga yoo xamante ni si jullit ak nga koy gis ne yàlla def na si. Monsieur Fall qui reçoit sa décoration. Allez, sous vos applaudissements, mesdames et messieurs. Ça suisse qui lui remet les distinctions. bëgg nit ku bëri yërmande ci malade ba loo ko mën a yabe xëy na bëgg nit moo koy tax parce que yaa ngi nit ku baax boo xamante ne ñëpp la mën a àndal man sax dama doon ba yenn saa ma ne ko grand man affaire bi nu mu méttee nii yenn saa sax war na mën a méttee yàlla moo ko bindal moom nit ku baax ku yéwén lii nag moom la ñëpp di ñaan yàlla may la ngay commencé ci bisimilah rahmaani rahiim ba tey ñu ko alhamdulilah yéen amu leen gàcce parce que man mën naa témoigner ne bi ma fi nekkee ba tey jii mosuma dégg suñ fi avertir nit baa mu ci ñi ils sont
toujours été des exemples. Lui, il fait de très bons pansements, mais son problème, il a le défaut de ses qualités. C'est-à-dire que dafa nekk di compter dafa baax bu mu ëpp oyof bu mu ëpp bés boo ko nee santal infirmière yi mu def benn liggéey boo toogee 2 minutes da ngay gis moom mu dem def ko xaarul kenn ci lenn nit ku baax la vraiment am nañu sa xel. Il n'est pas à la retraite. Major, vous n'êtes pas à la retraite, vous êtes en retraite. Oɗo faala mbeɗa wawi wiide neɗɗo fof ɗum ɗum andude o kalima koye chirurgie min gondi e chirurgie ha kelñal tere jumnade oɗon fof mi yetti Allah mi yettimon saabu noddude saɗade tan ko nootede on nootima payidagal on nootima neɗɗagal min alhamdulillah rabbil alamin min jetti Allah min jetti sen ko moƴƴo so ɗum ɗon yawti faala komin gondi ko minen komin caggal makko min dari ko major amen kono kala nde min nde waɗo amen dawde wattude amen jippade kanko faal so ari o wonta ko fadde hamin gara o hokka amen liggey ala kanko hen jibboto somin gari hamin jokko e makko haal ko noon wayi ko labɓe rewde ko jaɓɓatoɗo won yiɓɓe haalde ha keewi sen Aliou Bane salminma o wima wonde ko jaaɗo Daka o dañani arde omo yetta Allah mo yettuɗo kalde Aliou Bane yino tawtore ɗum ɗo ko ɗo dañani haɗ ɗum dañde noon ko jaaɗo Daka te ko ɗum gaƴa makko ɗum wonno kono ɓaali waɗi jumanaɓe gari ene wayno ari Allah jarama on jarama. Assalamu alaikum. Waktu ngolo na hawo jabe ko waaye comme ma jéem ma wax tey bu yàlla fa sa njaboot nee na Allah jaaraama jaaraama ndax ku ne xam nga lu ci gàtt doo fanaan sa kër doo ko yendu boo xam lu xew foofu daanaka sangu xëy rek laa wax foofu sama doom yi Mouhamed yëpp moom la seen jàngi moom la mooy toppatoo xëy bi moom la mooy defar néeg yi moom la te loolu yombul sa yaay tamit ñu lay sant di la gërëm sama famille aussi ñu lay sant di la gërëm Allah jaaraama jaaraama. Fàttewuma kenn di gërëm tous les médecins de l'hôpital et particulièrement les chefs de service le docteur Condé moom dama jàng ci moom lu bare bare docteur Condé damaa di ko remercier par sa simplicité sa modestie sa gentillesse et son amour pour le travail vraiment docteur Condé merci beaucoup di remercier aussi la mesure pour docteur Baldé docteur Diallo di remercier tout le personnel de l'hôpital fàttewuma kenn et puis di ko fàtte dem mun gërëm aussi ñi ma dëkkaloon foofu si jàmm salaam pendant des années mooy sama xarit bi Ndeye Daly Sarr jamono jën maa ne nii ma promise ki neene day di may jom ngaleema ay xool njaay njaay bi ngoy mba dee kelle mon et puis le tuune ngar et puis le pays njaaje yo tuune ngar sow balle maga dum de jom hadum dum hobital mudum el yakuma el jarma wani dama yati dama hoyangalabe tude mon biye mawda kali biye kali jali biye jali demi yo kelle jado jabam wonyen maneni ma promise ki nene day di may jom ngaleema ay xool njaay bi ngoy mba dee kelle mon et puis le tuune ngar et puis le pays njaaje yo tuune ngar sow balle maga dum de jom hadum dum hobital mudum el yakuma el jarma wani dama yati dama hoyangalabe tude mon biye mawda kali biye kali jali biye jali demi yo kelle jado Goga yande ko bor haal do kala on fo ndi mawda kali jindi gam yo aminala wonko woni don
wonɗon ko komin galle goto bam makko gaya bam mum fiɗa fiyaye minen jeeyi hinne jaayi so dañi weltare minen galle jaayi fof dañi weltare Allah waɗi ko miñiraɗo moƴƴo hakkude bam makko e babam hakkude amen ɗum woni haali haɗo o jikkima ha heeɓi retraite noon jikkirima ha keɓi retraite min meeɗa seere hande andinto moon ko tiiɗi woni hakkude amen Allah jarama Ibrahima ya jogoto jaam a ligguima 2004 e joni ha heeɓi retraite kala dawɗo wiyal an idoro ummo wiyal kala dawɗo wiyal an idoro ummo wiyal wona haydara ko yiddi ɗum tan Allah huɗɗi ɗum ɗum Allah waɗi mi heeɓi retraite mi ari ɗo kala diggotoɗo hayɓe retraite jeeyaɗo e jum wonɗa koye fedde ko ɗum ardima mawɗa ummimi nde fedde a are nde ɗo fedde a tawi mbeɗa addi nden fedde bisimilla ma bandiraɓe diggade hayɓe retraite ko ɗum duwa mawɗo Allah hokkima ɗum hokki ɗum bandiraɓe ma Allah mawninima e yeeso bande hen yimɓe ɗiɓe mayani Yalla juutma juuɗo amin monsieur le directeur de l'hôpital c'est avec un grand plaisir que j'ai pris la parole suite à votre invitation. J'ai voulu parler à un certain moment. Malheureusement, j'étais contraint parce qu'il y avait Ibrahim Ndiaye qui devait être décoré. Ibrahim est un jeune frère à moi. Nous sommes de la même famille, de la même maison. Nous partageons beaucoup de choses ensemble. Mais ce que je peux témoigner sur lui, c'est un travailleur assidu. Il vient toujours le premier à l'hôpital. Il s'acquitte correctement de son travail et il est parti à la retraite. kala jettuɗo Allah e nelaɗo mum jettuɗo jiwnaka mum mi yetti kala dendagal garduɗo e sawo garduɗo sababu ndiyam sababu no feeɗa onon fof on calminama on juurama ko weltare tan yetti Allah noon liggade ha heɓa retraite fof teen a dañani hen e defet goto fof en andi santé no wayi service mo gandanɗa hoorema saɗa dawa aɗani damal kaso walla damal wiwete fof nen ɗon ɗum ko santé wayno Allah rokki en hen noon ndam ha en gari hen ha ɗo en mi yetti chef de service am oɗo dariɗo docteur Mamadou Ndiaye mbaɗa nden kelle no feewi ko ñaaginomi ko Allah waɗani kam ɗum mandoy oyo ko seeɗa mi wino mandoy taw mbeɗa mala e malade yeeɗa rokka wondude docteur Ndiaye kam heɓa retraite par ce que chef de service mbaɗo ni weeɓani min ɗiɓɓiɗima chef de service aji kewɗi ma won hen 7 walla 8 ndewi ɗo ne kono hono docteur Mamadou Ndiaye oɗo wolo ko noon ko loflo barfaldal anda aɗa faama directeur mi haala fuɗar tan bandiraɓe men jaafoto ñen ɗon kono makko weeɓani ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema so woni labo a andata ko chef de service sa naati e labo tan cikkata ko minen mawɗi en woni chef de service en par ce que kanko ko liggotoɗo o ɓoroto wonde en nomo liggo omo holla men no waɗirte omo famna men omo rentina men kadi holko santé sali e holko santé yiɗi ɗum o waɗini amen ɗum amen dañi hen expérience uji kewɗi alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti bonamɗe ko kono nderam sa nderam no wirni nde wari labo o tawi ɗon ko min Yves Marie Ndiogo e mention spéciale nde garmi nde labo Yves goto tawmi ɗon min watti ko yimɓe ɗiɗo minen ɗiɗo tan gonno labo ha ndeyaram ari watti amen tan ndeyaram nde ari ummoto no wini o ummoto hôpital o tawa joom suudam ñanga o wona kono yewto joom suudam tuusa o waɗa joom suudam yaha mi wiye yo joom suudam yaha
salminoyama ara wonata makko ko haali ko vraiment ko mi woni bani ko goto o woni banam debbo o jami ɗum Allah woni yamin sutur min gonte labo ha heɓi ɗum ko zéro faute kala ɓe gondunoon ɓe labo mention spéciale par ce que aɓe nganndi min somi ari ƴeewande ko jeesi yimɓe somi yi heen tumminiɗo seeɗa tan ko non stress mbirani il faut mi jannade ha ko gandanɗa hoore ma ko wonno e ma goppa ɗum hande mbaɗa concentré e liggey o min ko noon mbawi par ce que sa ari aɗa wonde e yimɓe a ƴeewat jeesi mumen il faut mbawa janngude yimɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamina noon mi yettimo noon fof onon bandiraɓe mon ɓe ɗo fof sehilaɓe mon ɓe ɗo fof Aboubacry Ndiaye a maccama no halɓe wini a maccama bammakko e bayam joguino hôpital o nde bammakko yeehi bammakko goɗɗo lomti ɗum Oumar Thiam gondi ɗon gondigal jorgal ha Allah heeɓi ɗo hayde minen min continue ene wolɓe ɓe no continue ene tinne no feewi onon noon wonɓe sante ko noon mbaɗa ɗum jaa tinnude no feewi e malladuji patiaji par ce que so neɗɗo ari ene addi malade ene wonde mecce malade mum ene wonde ene yaltina kalis ene muusi il faut mbaɗa ɗum comprendre muñal ɓeyde muñal so neɗɗo woni hôpital ɓeyden muñal mention spécial nan banam debbo ɗo Ramatoulaye ni o ummi ko ha Saint-Louis o ari radio Saint-Louis o woni RTS Saint-Louis o woni Dane Maayo ko min tati jilo woni élève omo jannde sehilagal amin ɗum kadi ko wawi sehilagal jilo woni élève omo jannde ɗum sehilagal ha ɗo no tonni ɗum Allah jarama on jarama mi wetti kala yettimi Allah e nelaɗo mum mi yettimi jihnaɓe mum mi yetti kala dendagal garduɗo e saw garduɗo sababude yamma sababude feere onon fof on calminama on juurama ko weltare tan yetti Allah noon liggade ha heɓa retraite fof feere a dañani hen ko defet goto fof ene andi santé no wayi service mo gandanɗa hoore ma saɗa dawa aɗa andi damal kaso walla damal wiwete fof nen ɗon ɗum ko santé wayno Allah rokki ene hen noon ndam ha en gari hen ha ɗo en mi yetti chef de service am oɗo dari docteur Mamadou Ndiaye mbaɗa nden kelle no feewi ko ñaaginomi ko Allah waɗani kam ɗum manɗoy oyo ko seeɗa mi wino manɗoy taw mbeɗe mala e malade yeeɗa rokka wondude docteur Ndiaye ham heɓa retraite par ce que chef de service mbaɗo ni weeɓani min debbitima chef de service aji kewɗi ma won hen 7 walla 8 ndewi ɗo ne kono hono docteur Mamadou Ndiaye oɗo wolo ko noon ko loflo barfal tan anda sa aɗa faama directeur mi haala fuɗar tan bandiraɓe men jaafo ɗon hen ɗon kono makko weeɓani ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema so woni labo a andata ko chef de service sa naati e labo tan cikkata ko minen mawɗi en goni chef de service en par ce que kanko ko liggotoɗo o ɓoroto wonde hen nomo liggo omo holla men no waɗirte omo famna men omo rentina men kadi holko santé sali e holko santé yiɗi ɗum o waɗini amen ɗum amen dañi hen expérience uji kewɗi alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti bonamde ko kono nderam sa nderam no wirni nde wari labo o tawi ɗon ko min Yves Marie Ndiogo e mention spéciale nde garmi nde labo Yves goto tawmi ɗon min wattimo yimɓe ɗiɗo minen ɗiɗo tan gonno labo ha ndeyaram ari watti amen tan ndeyaram nde ari ummoto no wini o ummoto hôpital o tawa joom suudam ñanga o wona kono yeew joom suudam duusa o waɗa joom suudam yaha mi wiye yo joom suudam yaha salminoyama ara wonata makko ko haali ko vraiment ko mi woni bani ko goto o woni banam debbo o jami ɗum Allah woni yamin sutur min gonte labo ha heeɓi ɗum ko zéro faute kala ɓe gondunoon ɓe labo mention spéciale par ce que aɓe nganndi min somi ari ƴeewande ko jeesi yimɓe somi yi heen tumminiɗo seeɗa tan ko non stress mbirani il faut mi jannade ha ko gandanɗa hoore ma ko wonno e ma goppa ɗum hande mbaɗa concentré e liggey o min ko noon mbawi par ce que sa ari aɗa wonde e yimɓe a ƴeewat jeesi mumen il faut mbawa janngude yimɓe ɓe alhamdulillahi rabbil alamina noon mi yettimo noon fof onon bandiraɓe mon ɓe ɗo fof sehilaɓe mon ɓe ɗo fof Aboubacry Ndiaye a maccama no halɓe wini a maccama bammakko e bayam joguino hôpital o nde bammakko yeehi bammakko goɗɗo lomti ɗum Oumar Thiam gondi ɗon gondigal jorgal ha Allah heeɓi ɗo hayde minen min continue ene wolɓe ɓe no continue ene
tinne no feewi onon noon wonɓe tan debbo noon mbaɗa ɗum jaa tinnude no feewi e malluji baccaji par ce que so neɗɗo ari ene addi malade ene wonde metto malade mum ene wonde ene yaltina kalis ene muusi il faut mbaɗa ɗum comprendre muñal ɓeyde muñal so neɗɗo woni hôpital ɓeyde muñal maternité spécial nan banam debbo do Ramatoulaye ni o ummi ko ha Saint-Louis o ari radio Saint-Louis o woni RTS Saint-Louis o woni Dane Maayo ko min tati jilo woni élève omo jangga kehilagal amin ɗum kadi ko wawi kehilagal jilo woni élève omo jangga ko kehilagal ha ɗo no tonni Allah jarama on jarama mi wetti fo kadi mono ngesa bamu Dilina walede el waledi bamu dilina Dilina walede el waledi bamu dilina worbe mo worbe dilinaari ɗum dulaye wile ñaay ye ngay wuto ulanaynaɓe fare yo ɗum farame mbala koyne sa yi ɗum ɗo fof waɗi deñiri wononi moƴƴiri wononi ko oɗon jaggi hen sa yi ɗo feano rewi lawol moƴƴi teeri alhamdulillah rabbil alamin jettani Allah yalla yobol majjere ko wala woni ko fuɗɗaɗo araɗo ha yetti oɗo saha alhamdulillah ɓe keɓni convocation oɗo journée no waɗa mi heɓani hawrude bandiraɓe so Allah kono hawrude bandiraɓe foti hawrude men ko aranno ko heewat eyi mi jaɓani haalande hay gooto kadi ñalawma o kadi mi wat fose ñalawma o min jaggunanmi ko janngo mi ƴeewani ko lammireeji jaggunanmi ko janngo hay madame sall o mbeɗa yiyatamo par ce que kanko noddimi o wi il faut ɗa ɓe gantinimi kono wi ɗum directeur uji ko ɗen arganat ɗum tagi ɓanni feere goto oɗo gawol kañum addi woto mum e mawni ko e miñam oɗo Ndiaye Sall ɗen fof e jiɗima e baaba ɓen continue haalde ngari wona mum mi alta ɓe gantinino gargol ɗum sohla kono noon mi yetti Allah mi yettinimon Allah opéraɗo sa yi o yaari yeeso alhamdulillahi rabbil alamin sen oɗo sen oɗo ina taa golle makko moƴƴi tewɗe jodde ɓoƴƴi alhamdulillah yalla rokkuma hen e wuuro ko juuti yalla rokkuma hen ko heewi ko heewi heewi ma gudd parce que ku ne bëggul wax parce que xam yaa ko moom kay sëñ Sall yaa ko moom aw ma ci kat yaa ko moom dama bëgg yaa ko moom amoo kat bu jaree loolu commencé sama service yi sama maison service yi sama yaay sama aw fi kat sama directeur sama turando ñaari bugg la solo nekkal na ma saf nekkal na ma directeur moom mooy ñu bokk ndey ak baay ñu des organisé ba xam ne bu dox léegi nag bu ñu seetaanee télé ii dañooy xam ne fi mu am kenn am bu loolu wee ñett yii ñu des dañoo jaarante kër seen Saloodo Ablaye Gueye yoodo Maodo Ka yoodo gàcce kaalam ma yegal leen leen ma nag kenn jooruma reegal bu ma dekkee sama loxo di fayoo Papa Maodo Ka bu ma dekkee sama loxo kenn jooruma reegal
loxo Papa Maodo Kali ak Moussa Lamba ñoom ñoo tax de ba ma liggéey hôpital boobu dama doon togg rek defu ma woon santé ñu ne ma kaay yow rafet nga santé suñ benn sage-femme mu ne ma yow boo defee santé rek di nga jaar ma nekk si ma def sama formation ñu ne duñu ma jël Moussa Lamba ak Kali Ndiaye nee na kii fii rek la liggéey ñu jël ma boo gisee ma wax ko kenn du suur gàcce ngaa la Maodo Kali bàyyi baayam gërëm palaas Seydou Ndiaye Ablaye Gueye Seydou Gueye Ndiaye bu doxee sama laaj kenn du ko yëg ba mu tiim ci ma laaj loolu yëpp maa ko seede yaa ko wax nag baax na waaye il faut ma wax gàcce ngaa la maa ngi sant nag personnel hôpital bi yëpp góor jigéen xale ndaw alhamdulilah ay wërsëg. Merci. Adiaram. Gàcce ngaa la ma yëgal leen leen nag kenn dooru ma reegal bu ma nekkee sama loxo di fayoo Papa Maodo Kali bu ma nekkee sama loxo kenn dooru ma reegal bu ma nekkee sama loxo Papa Maodo Kali ak Moussa Lamba ñoom ñoo tax de ba ma liggéey hôpital boobu dama doon togg rek defu ma woon santé ñu ne ma kaay yow rafet nga santé suñ benn sage-femme mu ne ma yow boo defee santé rek di nga jaar ma nekk si ma def sama formation ñu ne duñu ma jël Moussa Lamba ak Kali Ndiaye nee na kii fii rek la liggéey ñu jël ma boo gisee ma wax ko kenn du suur gàcce ngaa la Maodo Kali bàyyi baayam gërëm palaas Seydou Ndiaye Ablaye Gueye Seydou Gueye Ndiaye bu doxee sama laaj kenn du ko yëg ba mu tiim ci ma laaj loolu yëpp maa ko seede yaa ko wax nag baax na waaye il faut ma wax gàcce ngaa la maa ngi sant nag personnel hôpital bi yëpp góor jigéen xale ndaw alhamdulilah ay wërsëg. Alhamdulillah. Sëñ Abdou Khadir Darame jàmbaar amul ku yàlla jàppale moo am donc ñuy ñaan yàlla mu jàppale ñun ñëpp lii nag lu rëy la et c'est la deuxième fois hôpital Dalal Jàmm bi ma fay bàyyeekoo di dem Fann personnel bi ma nekkaloon au niveau du service administratif et financier photo Cheikh Ahmadou Bamba dañ ma defal cadeau ma tuur ay xéewal ndax kontante photo bii nag sëñ Abdou Khadir la mais yàlla dafa def man sëñ Abdou Khadir dañu yàgg ci suñu famille mais ci doomam sëñ Fallou Abdou Khadir bi nga xam ne moom la ñu def jamono ji imam ratibu Touba pour àjjuma ji ci kooku laa jokk donc di sant bu baax di gërëm ci lii muy nekk loo xam ne rek ñaax la parce que buñ jëlee sa photo dendale ko ak kilifa gi mooy yow da ngay fexe kilifa gi fi mu doon teg tànkam nga teg fa sa tànk lam doon jikkowoo nga jikkowoo lam doon bañ di ko digle di bañ ko te di ko digle nga nekk ci te daawul digle lenn loolu jaamu leen yàlla te moytu tere kaddu gi mu nekk benn boo xam ni day jam ñeent di ci profito di wax ci retraité yi commencé ko comme que Ablaye moo nekk fii sama wet ci moom moo bi ma njëkk a maîtriser ci pulaar moom mii moo tax ma maîtriser ko mooy tokkoro te depuis 2009 sama premier passage mu nekk au niveau service d'accueil nekk nit ku laabiir ku disponible na mu meloon ba ma fi bàyyeekoo mars 2011 bi ma dellu si waatee janvier 2021 changé wul il est resté le même serviable am taxawaay bëgg hôpital bi am gis-gis te comme ni ko Ali waxee nekk ay personnes ressources
li nga xam ni rek moom lañ ci mën a ba profito di ko wax Ali di ko wax Ndaw ak ñaan chef service soins infirmiers nañu def évaluation un peu bi Ablaye Gueye demee ak bi Yaare demee ak ñoom Sada lan lañu xayma seen gannaaw pour bu jaree ñu woowaat leen ñu def ay séance de formation pratique ñu def ko pour ñu nekk ci fii parce que ñii ce sont des modèles ay modèles lañu liggéey nañu te day am indicateur boo xam ne yow da nga koy yor di ko suivre tey jii nii booy xool les demandes d'autorisation d'absence doo leen ci fekk bari la wuñ ci wala buñ ci amee c'est exceptionnel. Ça veut dire que ce sont des gens qui sont assidus dañuy gëm liggéey bi bëgg ko loolu nag lañuy ñaax personnel bi nga xam ne nekk nañ fi ay jàmbaar ngeen mais jàmbaar yàlla jàppale ñu mais ñu am ay royukaay kii ci royukaay yi la bokk. di ñëw ci Sada travailleur infatigable calme serviable assidu def liggéeyam comme ni mu ko waree. di la ñaax lii nekk une nouvelle vie pour yéen Ibrahima Ndiaye daf ma wéetal parce que da nga daan julli fajar boo génnee rek dajeek moom donc muy critère donc sakkoon kii ban heure lay xëy même chose aussi doo ko gis ci autorisation d'absence mooy wane ne lan li muy liggéey bëgg na ko bëgg ko parce que hôpital bi la bëgg ko parce que directeur bi la daf ko bëgg parce que njum la bëgg ci xolam donc li nga defal hôpital bi yëpp yal na la ko suñu borom taxaw te mu nekk quelqu'un boo xam ne aussi ku positif croix de transmission la quand il vient jël ci information nga wax ko bu xamee dina ko partager convenablement ba nga xam ni régulateur social je terminerai par Yaare daf may fàttali un peu sama cursus universitaire pourquoi ma ne cursus universitaire parce que grande sœur parce que man sax tonton laa ko war a wax parce que grande sœur je l'appelle Tata Charlotte jëkkëram tonton Madien est un ami intime à mon nom et comme que sama cursus universitaire j'encadrais samay doomu nijaay yooyu ci laa dem ba mu boole ma ak ay doomu Madien tonton Madien muy ay jarbaatu Yaare donc may dem seen kër di leen encadrer ba léegi xale yi ay mag lañu alhamdulilahi rabbil alamin donc bi may ñëw fii sœuram la ne ma am naa sama frère bu fa nekk donc boobu la ñu jàppante mu nekk nit koo xam ne à l'image de leur famille calme sérieux ouvert am générosité ci lu ñuy def seen dara du leen boole ak dara tonton Madien aussi noonu la def yàlla moo leen bindee ñu set donc di ko ñaanal rek donc cursus boo falee que mu wax ko pour xam ne que au-delà de moom Yaare et autres am na des liens de famille yu ñu boole ndax kóllëre bu yàgg entre ñooñu nga xam ne ànd nañu peut-être plus de 50 voire 60 ans donc je tenais à ce que mu wax ko fii pour que moom aussi comme ñaan laa di quelqu'un de serviable parce que xam nga lan moo jafe dans un hôpital booy dem mu wóor la ni boo wanee gannaaw am nga koo fa bàyyi sa xel daal et il jouait ce rôle là sans rechigner sans demander quoi que ce soit très engagé donc di leen ñaanal daal yéen ñeenti retraités yi comme je l'ai dit suñu borom def lii nekk buntu xéewal bu ubbeeku ci yéen ngeen muurloo ko mu yàgg ci yéen ba seen njaboot awu leen ñu bañ a séddale dara ci seen i njaboot di leen sant di leen gërëm ba salaam di profiter aussi encore une fois personnel bi jërëjëf